asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla te jéggal ñu suñuy bàkkaar defal ñu saadatu daare guddik fukk ak juróom benn ci weeru koor maanaam 16e nuit du mois de ramadan ku ci julli ñaari rakka benn sëlmal lay amee rakka bu ci nekk nga tari faatiha benn yoon teg ci iza zulzilati fukki yoon maanaam 10 fois sëriñ bi nee na ku ko def incha allah rabbi des na ko ci bindal tiyaaba ju bari te des na ko jéggal bàkkaaram yépp bu nekkoon ci njàqare it yàlla dana ko wàññi njàqarem yooyu te dana ko wattu it ci balaa yépp àdduna ak alaaxira te des na ko musal ci ak ñàkk te yàlla dina dolli am koomam maanaam wërsëgam dana wàccee ci moom it yërmandeem te buy tàbbi aljana ca ña gën a ci ñi gën ci xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko yàlla boole yàlla nañu ko yàlla defal te nangu ñu suñuy jaam yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf